asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. ñu nuyu mbokk yi fi teew yépp yi jël nuyoo bi ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaqa Cheikhul Khadim di sant bu baax di njëkk a joyal rek suñuy kàddu ci waxtaan yi nga xam ne ni moom la fi ci Sëriñ Mbàkke Abdourahmane doon def ci sëñ Mambali indi ci ay jotal yu baree bari buñ noppee nag doog a jottali kàddu Sëriñ Cheikh ci sant mbooloo mi. waxtaan wi moom xëy na li tax sax ñu jox ñu kàddu da ci am loo xam ne dafay wàcc suñ kaw wante buñ koy waxtaanee nii danañu gën a dimbali ci liggéey ndax nit dafa baaxoo loo xam ne loo koy aaye lu nekk rek bu dëppuut ak bakkanam rek mun na dangaa soxor wala dangaa iñaan ca it yërmande moom yërëm kenn lor ñi ci des yërëm kenn lor mbooloo ndax comme noonu ñuy wax rek naan mbedd buur la buur dafa baaxoo di saytu li askan wi bokk moo tax ñu koy askanel di ko tudd ndax wolof moom dafay tayal wante mbedd moom mbedd askan wi ñëpp a ko bokk kon kenn ku ci nekk am na sañ-sañu di fa jaar ak dem ca dara du ko teq loolu nag fu mel ni fii nag suñ barab bi fii la waroon gën a yombee ca dafa mel ni fii la gën a jafee ndax ni mu fi waroon gën a yombee mooy ndax lépp dafa aju rek ci am ak yar ak it di bàyyi xel nit ku nekk di bàyyi xel moromam ci àq yu sew yi nga xam ne danañ koy am ndax yaakaar ne ñu ngi koy wax léegi muy tapage nocturne yi am ak yooyu yëpp bruit yooyu muy effet sonore yi liñ mën a noyyi ca foo koy def rek am na koo xam ne loola ma ngi koy lor ma ngay yokk jàngoroom ci biir kër ndax nit ki feebar nekk ci barab tëdd fa war a noppalu manta noppalu ci waxtu woowu rek la daan noppalu nga tànqal ko ci ay bruit yoo xam ne nii bu fa jógee day yokk jàngoroom loolu yaakaar naa yaa ngi tooñ di lor sax ca yógoo ko fii nag daanaka lu ci bari ci yarin la yarin nag ñun dañuy bëgg a bàyyi rek nit ki di dox ab doxam ba nekk magum jëmm nga bëgg a tàmbali di ko yar wante yaakaar naa buñ ko doon tàmbalee ci biir kër yi nga xam ne kenn ku ci nekk sa doom yaa ngay seetlu la muy yëkkati ak la muy teg ak fam koy def ak fam ko warta def ndax dafa am ñoo xam dañoo baaxoo rek luñ mënta am rek lañ njëkk a jot rek ci lañ jàpp ci lañ koy jëriñoo kon doon na tudd foos ndax foos perdue boo ko bëggutee def sa biir kër ngir mu gaañ la bëggoo ko def sa biir kër ngir da lay indil ay xet waroo ko def ci mbedd mi ñépp di ci bokk kon li nga jàpp ne da nga ko war a génne dafa am noo ko war a génnee am foo ko war a teg ba nañ koy jëlee foofu di ko yóbbu fa mu war a nekk programme yu bari nag danay mën di ñëw wante lu ci autorités yi sonn ca askan wi bëgguñ koo approprié bëgg koo jël def ko muy seen yëf jàpp ne am na lu leen ci war jafe-jafe day am saa su nekk kon ndax leen lu ci nekk am na ñu ko mën a saytu wante ña ko mën a saytu ndax ña ngay def seen liggéey wala defuñ ko buñ ko deful lan moo tee ñu mën koo def wante fii kuréel yi nga xam ne ñooy aju ci loola xëy na lu baree bare la leen di tënk ni dëkk bi bindoo ca bari sañ-sañ ca sañ-sañ yooyu bàyyiwuñ ci xel environnement bi fi nekk loolu day indi jafe-jafe ak ñooñu ndax gan gii ñëw di liggéey si ca bu defee intervention rek mu mën koo jural sax mu ñàkk place am wala mu ñàkk leneen ci kenn koo xam ne sax kañ ca dugal ba indi loola maanaam yoonam waru ci woon bañ a nekk wala këg ko indi da ko waroon yedd ba noppi doog caa doxi jéego wante loolu da dul am kon kooku bu ëllëgee it day jàpp ne rek askan wi nga xam ne fi lañ ma yabal bëgguñu seen bopp fonkuñu seen bopp kon man jarul ma ciy sonn ba ma yàqal sama àddina loolu it lu ci am solo la kon xëy na fii moom li nga xam ne moom lañ ko gën a mën a sàmmee rek mooy autorité am nañ ci responsabilité lu ko saytu population muy askan wi am nañ ci xalaat yuñ ci war di am kenn ku ci nekk di seet la jaaduwul nga wax ko ñam ko war a wax ñooñe fas yéene laa nëbbal saw tur
jéem caa dox ay jéego wante kilifa yi nga xam ne nag ku fi ñëw ku ci nekk nekk nga ci ron kilifa yi ñoo war a ràññee ba lu jógee ci ñoom jógee ci barab ñëw bala nga caa def intervention nga gëstu lan la war a mën a am ca ka nga xam ne moom la ko seqal ca mu koy joyanti ca loolu rek lañ ko fi indee nga laabiri di wax ak moom wax ju nooy ba mu leeral la ca nekk bu dee nag yow ki ñëwoon ci yow di wut wàllu moo tooñ nga yedd ko ba noppi nag ñaan ca bépp roxsa buñ ca mën a def ci woyofal ñu def ko ca ba bu ëllëgee mu xam ko ndax nit ki mën nga koo jéggal tey sa wante boo ko indee yaraa nga daan te nag da ciy am yoo xam ne ni ndax dañ ciy joxe misaal rek ci fonction yépp la nag ndax ci wàllu santé rek yaakaar naa sëñ Mbàkke li mu wax dajal na lépp ndax gis naa ne fi mu nekk nii médecin chef bi fi nekk rek da nga dem ba ci àgg liggéeykat yi pour mu jëlee leen ci barab yóbbu leen farab mu doon ay points stratégiques liggéeykat yi dañuy bañ ca buñ bàyyee opposé wu léeg-léeg dañuy dem ba dugal ci kilifa yi dugg ca wax ca ba ca duñ xam lañ doon wax lan la xam nga loolu lépp moo taxit nag kilifa moom warta gaaw a àddu wala na muy àddoo kee yow lay liggéeyal liggéey bi kii yaa ko moom ñoom ñu seq liggéey bi loolu yaakaar naa am na ci loo xam ne buñ ko ciy dox rek dana dimbali bu baax ci dana tax ñemeloo ki ngay liggéeyloo nga xam ne moom nga jox sa police pour moom mu la koy saytul mu mën koo taxawal ndax maanaam ndax ñun waruñoo nangu ndax wax nañ ko léegi Cheikh Salih fi mu tolloon ci ay atam di xalaat ne dëkk war na am benn zone industrielle boo xam ne lépp luy wàllu yenn liggéey dañ ko fay dajale yóbbu fa kon nekkoon na en avance sax ca lee ñu def ay jam ñaajo ak feneen ak feneen wante lan moo tee mu dox ñan ñoo tee mu dox loolu la ñu war di xool kenn ku nekk di xam ne ca it liggéey bu nekk am na fu mu laaj ñu def ko fa wante am na fu mu laajul ñu def ko fa ndax léeg-léeg nga gis atelier boo xam ne lii gën a doy waar lenn du ci dugg ci biir kër kon mbedd mépp la ñuy occupé ci loolu wàccee fa courant wàccee fa leneen loolu kenn ku nekk am na ci responsabilité parce que chef de village bi nga xam ne mooy bind këyit wu tax Senelec dafa wàcceel nit courant ba mën faa jëfandikoo loolu am na ci responsabilité Senelec bi ñëwoon nit di ñëw ba gis fi ñu pose compteur bi gis installation ya fa nekk war na xam ba xam foofu war na am courant wala amul courant te am na loo xam ne nii buñ ko dajalee rek dana am ndimbal ndax nit ki nga xam ne li muy liggéey faaw courant moo koy doxal bu amul courant du nekk foofa kon yooyu yëpp yaakaar naa buñ ko bokkee di ko saytu xam ne ndax muy wàllu foos yi muy wàllu mbalit yooyu foo ko génnee sa kër def ko ci gannaaw jàpp ne yow noppi nga ca say doom ñooy génnee ci biir kër gi dem foofa jël fa li ñuy jël duggaat ci biir kër gi muy ay wéradi yoo xam ne ni léeg-léeg mu jur ay jàngoro yoo xam ne kenn du xam fu ñuy jëm ak moom sëriñ bi doon na wax bay tudd wàllu ndox mi loolu dama ciy insister mooy lan moo ci am mooy dafa am ñoo xam ne ni day am ay surpresseurs yu ñuy am surpresseur booba day muucu ndox mi yow nga war a bokk ak ñëpp am ku la gàddul fere yëpp gàddu la lépp yow nga ne ñàkk nga ndox rek yow na nga am ndox jël kii ba au lieu que nga samp ko ndax dafa am nu ñu ko war a defee ni nga ko war a defee mooy lan da ngaa war a wut bassin boo xam ne sax lu mu gàtt-gàtt day xaw a suufee bu solee ndox nga jël sa machine def ko ca bassin ba mu lay jox ci biir kër gi wante am ñoo xam ne ca biir tuyau ba ñëpp seq lañ koy def muy ñoddi mbooloo mu ñu ci baree bari di ñàkk ndox moom muy fas yéene di am ndox moom dong ca la muy jël ci ndox du ko jariñoo kon loolu nag ay àq la ak i sew-sew yoo xam ne ca ab jullit dafa war di bàyyi xel moromam ab taalibe war di bàyyi xel moromam jàpp ne moom na moromam jariñu ba nopp moom mu doog a jariñu sax moo gën di yitte ci moo war a gën doon yitte ci moom wante fi mu nekk naa jariñu ba noppi ku am baax na ku amul baax na ca bu jafe-jafe ji amee ba ñëpp ñàkkandoo ko kenn ku nekk da ngay jógaloo bëgg a jëlaat kilifa ga nag defaat ko mu doon solution bi mbir mu fi nekk mu ci nekk rek kilifa yi am nañ ci responsabilité wante askan wi njaboot gi nga xam ne ñoom lañ yilifit kenn ku ci nekk boo jéemee yar sa bopp jéem a am loo xañ sa bopp da ciy am solo ndax damay joxe benn exemple rek sëñ Saliou Mbow mi ñoo nekkoon fii këram da daan taa ba àgg ci fenn wante xëy na xelam moo ko daan may loolu wante buñ ko sëkkaloo daf naan bu ma ko sëkkee na ma ko war a sëkkee ndox mi daan ñëw ci wala di ñëw ci mbedd day dugg ci yeneen kër yi ca loolu bëgguma leen koo teg nga xam ne day àgg moom këram léeg-léeg day inondé ca bañ a def loolu moo ko waral kon loolu ci xel la kon mooy ñun askan wi bu ñu xamee suñ bopp xam li ñu bëgg kenn ku nekk di bàyyi xel sa morom mi nga dëkkandool
ci sew-sew yi nga xam ne moo war a boon dox seen digg kenn ku nekk di ko moytu dundin wi dana am solo kon foofu dañ fa war a jëm fi mu nekk waroon nañoo mën a àgg sax ci kaw ñiy organiser ay jàng ak i xew am ay barab yu ñu koy defee yoo xam ne bu fekkee ne lu am effet sonore la daje fa def la ñuy def ba noppi delluwaat dem fa ñuy war a dellu loolu du ci doon dara waaw na nga ci gis sax léeg-léeg danañ def ñu aménage bu ne wante faw ñu génnewaat yeneen pôle ca biti yoo xam ne ku ca yoonam nekkul ku ci nekk faaw mu am ca yoon kon nag yooyu yëpp yaakaar naa buñ ci indee ay xalaat danañu mën a gën a amal njariñ ndax aw askan ñooy éveiller seen bopp ci yu baree bari ndax damay faral di wax naan ñun li ñu bëgg a dal xawma lan la bu nit ki xayee set organisé wu ñu ne tubaab la bu amee lu muy bañ wala loo xam ne nii maanaam dafay poser di programmer ñu ne dafa tubaabe kon léegi ñun lan lañ war a mën a am kon ñun waruñoo am dara lu jag waruñoo am dara lu baax loolu kon war nañoo dellusiwaat suñu xel ci gën a organisé wu léeg-léeg sax da ngay gis ñoo xam danañ génnati la ñuy important bu ñëwee fii daanaka ñooy koy njëkk a freindre ndax ku dem ci dëkkub jàmbur bari loo xam ne sañoo ko fa boo ñëwee ci dëkkul Cheikh Khadim bi nga xam ne nga jàpp ne mooy sa rawukaay loola foofu nga ko war a gën a bañee jéem ko fa cultiver nag ba ñëpp tàmm ko kon buñ bàyyante xel ci loolu xam ne kiy aaye aayewul ndax dafa bëgg aaye rek kiy diglewul ndax dafa bëgg digle rek wante kiy digle dafa bëgg ñëpp jariñu kiy aaye dafa am ndax fi mu nekk nii am nañ ko xam ne mën na toog romb lenn buñ ko xasee ba wax bu ca duggee rek tàmbalee lijjanti loolu day daal di indi blocage kon nag askan wi ñoom seen jëm boobu kenn ku nekk moo seet ndax yaakaar na suñ sal daan na ca boole naan barabu jaayukaay barabu dox du barabu jaayukaay maanaam aw yoon du jaayukaay yi nekk na ci marché yi ndax fi mu nekk nii suñ Balla wax na ko sax marché yi fi nekk li ñuy bari buñ ko qualifié woon rek day daal di am solo boo xam ne da ciy am ndax bu ñu xoolee fu mel ne Ndakaaru mën nañ jël yenn marché yi du loolu rek lañ fay def wante boo demee Castor am na lu mu gën a màcc boo demee Tilène am na lu mu gën a màcc boo demee Sandaga am na lu mu gën a màcc nga dem HLM am na lu mu gën a màcc xëy na yeneen dana dikk wante loolu ku ko soxla dëgg fa ngay dem parce que loolu it mooy tax marché yi bu ci nekk mën a wante ñëpp ne faaw fii rek laay jaayee ndax ma am loolu day indi jafe-jafe da nga gis koo xam ne sax dafa am koo xam ne la tax mu am rentabilité fa muy jaay dafaa xaw a wér bu tàmbalee am askoom ñaari ñëw doog la ñett dolli ca bu boobaa ñoom ñëpp dañuy mujj na laaj kenn du jaay kenn du dem kenn du dikk kon yooyu yëpp bàyyante xel dafa jaadu ci ñun kenn ku nekk di bàyyi xel moromam la muy def li nga xam ne moom la ñuy réglementer pour mën a sauvegarder environnement bi ñun ñëpp ñu ànd ci xam ne kenn ku nekk boppam nga koy defal yaakaar naa loolu laal bu fekkee ne taxaw nañ ci dana am nu ñuy gën a dimbalee ndax ñun par exemple fi mu nekk tey boo xoolee chef de village yi am na loo xam ne ni amuñ benn logistique bi amuñ it yenn prérogative yi nga xam ne moom la ñu am mais tey buñ gisoon fenn loo xam ne waru faa nekk dañ fay dem ci mairie bi ñoom ñu ñëw mais intervention bu yombul wala ka cay am bari luñ cay moytu ndax da ngay gis ne ki ngay liggéeyloo lu baree bari da koy moytu ndax la ko cay fekk maanaam ki koy yebal sax léeg-léeg mu dem ba ci àgg am kilifa duggee ca noo xam ne sax day mujj mel ne du moom ba bëgg ko caa bàyyi moom mu lab ca waaw xam nga kon dëkk moom wax dëgg yàlla dañ koy régir ci dara ne lii mooy charte yi mbedd yi lii moo ko tax a jóg ndax bu ñu xasee ba planifier ndax fi mu nekk fii am na lu garaaw lu fi am ñun ñëpp sama morom yëpp jàpp nañ ne ab réserve bu ñu gis dañoo war a dem ci sëriñ ba wax ko nu mu ko joxee bañ daggate ko def ko ay kër ca mbedd ma ka doon planifier def plan ba am na lu taxoon mu yëkkati ko moo tax fi mu nekk léeg-léeg da nga dem ba nga bëgg am loo xam ne askan wépp koy soxla muy demee benn côté ñu ne lu tax mu demee benn côté ndax feneen fa mu waroon nekk yëpp la ko fa waroon a gàttandu loolu da koo yàq kon réserve bu nekk am na lu ko tax a jóg benn boo gisee ca plan ba dana jox ne jàngukaay la wala fajukaay la wala marché la wala ñu def ca réserve tout court kooku mooy ëllëg li nga xam ne askan wi da koy yittewoo ca ñu war koo soxla ñu mën ko yóbbu ca barab boobu nit ñi dem di ko fa fekk ndax nit moom faaw mu déplacé dem fenn ndax même mécanicien bi sax dana nekk ci sa wet xemmee moo ko nga déplacé dox ay kilomètres fekk ji beneen mécanicien mu lay defaral sa oto kon du fiñ nekk la mais environnement bi buñ ko organiser
ca maanaam kilifa yi dimbali ci ñi nga xam ne ñoom lañ jiital ñu leen di liggéeyal ci terrain bi askan wi war a xam ne ñoom la ñuy liggéeyal yooyu yëpp bu ñu ko combiné dana ci am loo xam ne laal danañu gën a jural njëriñ jafe-jafe yu bari la nag yoo xam ne nii léeg-léeg it xam naa ñu interpellé ay chef de village ak télé ak it maanaam la ñuy séentu ca kaw wala lañ cey njort moom moo cay nekk yaakaar naa daal lu ci bari laal bu ñu ko jàngatee suñ biir ñun dana am loo xam ne danañ ci mën a taxaw wante ñun ñëpp lay doon nag ñun ñëpp lay ndax koo fi mu nekk koo aaye dara bu saxee rek nga dégg mu ne diw de am na ko di jéem a seet lu ko liyee ak kooka ba tax loola mën a am kon ca man li ma gis mooy yeneen dëkk yi fi mu nekk am na commune yoo xam ne boo fa àggee lotissé fa ay parcelles yu ëpp 150 mètres carrés sax dafa leen di gêner ca fii kër gi lu mu néew daanaka day àgg 500 mètres carrés kee 150 mètres carrés mu bëgg caa def léppam dara du génn yow nga am 500 mètres carrés ne dara xaju fi loolu kenn xamul lu mu doon waaw kon nag ndax loolu fi mu nekk dañ ko war a bàyyi ndax am na nuñ ko tëggee ndax fi mu nekk ki jëmbat garab tey ci yoon warta xëy mën a dagg garab amul sañ-sañu dagg garab ga sañ na koo jëmbat waan sañu koo dagg lu dul fii dañoo dem ba eaux et forêt xam ko jox ko autorisation pour mu sañ a dagg garab googa ca da ngay gis ñoo xam ne dañuy bëgg place gis naa fi ñoo xam ne ni place ba lañ jëndoon xëccoo rek moo tax ñooñu dañoo xëy daal di dagg garab ga xëy na ay kilifaa ci dugg nag waan dama woon eaux et forêt pour ñu jëflante kook ñoom ba nga xam ne sañuñ ko loola ca pour bu fi kii lalati rek ndax maa fi nekkoon bu fi lalee dana am lu ma yàqal kooku nag xam nga xol yi ñoo àgg ci xajoowuñ dara ca xolu taalibe daa war a xajoo la baaxoo ndax sëñ bi daf ñoo xajoo ba noppi may ñu lépp jox ñu environnement bu ñuy dund protéger ñu ko kon loolu laal yaakaar naa ci wax yi dafa bari wante ci sens bi rek liñ ci mën a jël mooy est-ce que njaboot gi ci jëm boppam askan wi ñoom ñoo koy téel seen bopp ñi nga xam ne ñoom ñoo leen fa nekkal lu ñu wax ci biir ñu xam ca li nga xamuloon na bu ñu la ko xamalee fas yéene bañ caa dellu kon yaakaar naa la loolu yaakaar naa bu ñu ko defee dana gën a indi harmonie ci biir dëkk bi ñii liggéey danañ gën a am féexu mën a liggéey ndax li may wax it dama koy mën a régir rek ci Touba gi nga xam ne ci lañ nekk ñu gën koo mën a jariñu mais feneen foo mënti demit loolu lay doon ndax réew yi ñu gën a développé gën ñoo organiser xëy na day mel ne lépp laal man li ma ko jàpp ci éducation bi laal loolu moom ci lay bokk éducation bi ci lay bokk kon loolu mën nañoo taxawandi foofu rek di sant bu baax nag ci li waxtaan wi ni ñu ko indee ndax it dëkk boo xam ne ci pas-pas la ñuy dund bu ay borom pas-pas di wax ak ñoom dana yombal ña nga xam ne ñoom xëy na amuñu pas-pas waan dañ leen faa teg rek ngir ñu joyanti leen ñu yomb ci ànd gi ñuy ànd xam ne lépp rek njëriñu askan wi la environnement bu baaxee kenn ku nekk rek yëg ci sa bopp gis ci sa bopp la nga ca war a gis sa bopp ca bàyyi xel sa morom loolu yaakaar naa suñ borom mën nañoo dimbali ba dëkkin wi gën a aw yoon kenn ku ci nekk it xam ne du fu la neex ngay defee la nga bëgg a def kenn ku nekk da nga war a am barab boo demee nag xëy na lañ lay mën a toléré sa boo demee ba barab ba xat ca la ngay def bu boobaa la cay génn xaalis mënees na koo toléré ca du yàqal ki fiy jaar di dem ak dikk dara kon loolu yaakaar naa loolu lañ ci amoon luñ ci indi ci loolu li ci des nag mooy di sant mbooloo mépp ci turu Serigne Cheikh di tàmbalee cant gi nag ci Cheikh Mouhamadul Mountakha ndax liggéey bi ba mu tàmbalee ba léegi moo ko taawul boppam ca bis bu jot lu mu ci def rek da koy xeeb di yóotu la ca des booleeg soññ ak ñaan ba ci yi nga xam ne sax léeg-léeg buñ ci àggee ci war a teral ay gan sax moom dana ci def participation boppam boo xam ne da ngay xam ne ni loolu yitteem la loolu nag yéene ñu jàmm rek a tax mu ñu ciy gunge ak di ñu ci di ci kon laal dañ koy ñaanal rek suñu borom dolli ko fee yàggal ca dolli ko wér dolli ko kàttan ca feeñal ci moom kiimtaan yoo xam ne nii masta am ci jamono ci yàgg gu mu fi mën a yàgg ca ànd ko wér ndax suñ njariñ la ñun ñëpp di sant nag sëñ Modou Ablaye mi nga xam ne nii mooy boppub liggéey bi jël lépp nag teg ko ci loxol Serigne Cheikh ak Serigne Mountakha sëñ Mamor ñu ànd kook njaboot gi ñu ko àndal yépp rawatina académie yi nga xam ne nii boobu ba léegi gis nañ ne buñ ko tàmbalee kenn du toog kenn du yendal ba lépp di programme yu tege ci yoon ca it at mépp noonu la koy taamu yeneen dina am yeneen yitte yoo xam sa bu amee ñoom ñëpp noonu la ñuy gisee seen biir dajaloo dem ca kon nag
dañuy jël cant googu di ko jaarale sëñ Mbàkke mi nga xam ne tey moo yoroon waxtaan wi mu jëm ci mbooloo membre académie bi yëpp dina xamal ne ñun de gis nañ li ngeen def wante sëñ bi ñu ko gën a gis ca moo ci gën a sant ndax xam ne ni li mu bëgg ci njaboot gi fenn fu nekk mënu faa toog di leen wax la mu bëgg ci ñoom wante nii ngeen di def ba muy jàll ci ñoom médias yi di ko relater ba mu jël sur le plan international sax di doon ay jàngat loolu dana ci loolu lu am solo la te it xam na ne lu ngeen ko jàppalee ci liggéey bi kon nag ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax di ci sant mbokki taalib yi ciy jàpp yëpp muy taalib yi nga xam ne ñoo nekk Europe ca saa su nekk ñuy ñëw di ko bàyyi xel ak média bi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ñëpp ci njiital sëñ Moustapha Ndiaye di taxawu liggéey bi ci gis nañ ne média bi saa su nekk ñi ngi relaté émission yi ñu fiy def saa su nekk nga koy gis ci biir at mi yemuluñ ko rek événement bi jàll ñu bàyyi ko ndax muy télévision bu ci nekk rek léeg-léeg da nga jekki-jekki daje caag conférence benn buñ tànn teg ko rappel ko kon loolu wax dëgg yàlla la kii li ci des nag pour bañ a jum ci média yi ndax ñoom dañoo xaw a kii léegi sëñ Matar dana agsi relaté kenn ku nekk mu àgg saw tur ndax ñun fii li ñu xam mooy buñ xasee bu wut jëwriñ wala kenn kuy manquele rek buñ ko tuddee day mel ne tudd nañ ñi ci des ñëpp loolu mooy suñu aada moom kon loolu li ci des nañ ñu ko jégal léegi détail yëpp balañ ca àgg ndax dese nañ ñetti àjjuma ci suñ kanam yàlla nañ ko bokk teewe fekke ko ci suñ borom nangul ñu lépp kon loolu moom ngeen xam loolu la kon taalib yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw di wéttali si jataay bi ndax bu wéetoo nit kiy wax sax dana am lu ko gêné tuuti ndax dañ naan ñan laay waxal ndax jëli rajo rek di wax ak ñi ngi koy dégg wante nag gis nañ ne kenn ku nekk def na ko itam ca ñi ngi koy bàyyi xel bu baax a baax